asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julliti ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci weer bii ñu dugg ñu gën ko xam ci weeru tabaski muy weer wu am solo weer woo xam ne soloom toll na ni dem na ba yàlla tudd fukki fan yi njëkk ci weer wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي العشر waaw muy kon fukki fan yooyu yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski am na sax ñuy firee wal fajri mooy fajaru taxawaayu ñenn ñi ne mooy fajaru taxawaayu arafaat kon ñu góorgóorlu mbokk yi ci sunu dund waxtaan yu mel nii sëñ Abdou Aziz Touré ca Fass Touré am na waxtaan bu mu ci def sëriñ Abdallah Samb ca Ndar di doomu alxaaji Basir Samb am na waxtaan bu mu ci def am na bari na ci internet bi mbokk yu def waxtaan ci njëriñu fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane ñang def na ci waxtaan mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun sénégalais yi ñoo bokk nañ ci ñi dàq partager information njëriñ nag mi ngi nii nañu fexe lu mu mën a law mu law ci àddina ndax fukki fan yii ci weeru tabaski muy fukki fan yi njëkk jële nañu ci Jaabir ibn Abdullah mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne afdalu ayaamil dunia ayaamul ashri mu ne fan yi gën ci àdduna fan yi ci gën ci àdduna wala ci weer wala ci at mi fan yi ci gën mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski julli farata bu nekk dañ koy ful du bokk ak beneen weer naafila bu nekk du tolloog beneen weer boo ci wooree du tolloog beneen weer donte sax da nga ci fay koor boo amee mooy ëpp tuyaaba boo ko fayee beneen weer bu dul weer wi boo ci saraxee dañ koy ful boo ci ñaanee yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam boo ci ñaanee yiw da nga ci teg sa bët balaa ngaa génn àdduna loo ci sabablu ci tuyaaba loo ci def ci mbaax yëkkati ci ay teraanga joxe wut ay dund joxe loolu yëpp loo ci mënti def rek yàlla da koy nangu te daf la koy fulal te it nee na fexe leen di xirtal seen njaboot ci fukki fan yu baax yi njëkk yi ñu ci góorgóorlu di ci def yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit ne sunna la ki nga xam ne dafay tabaski maanaam dafay rendi ki nga xam dafay tabaski na fexe ba ci biir fukki fan yi bu mu ci dagg karawam bu mu lenniwee yooyu yëpp na ko moytu ba rendi ba pare ku ci mën a woor tam nga woor ci loo ci jéggalu ci sunu borom ci bàkkaar dala koy jéggal ba mu jeex tàkk kon nag mbokk yi lii nañ ko partagé ni ñuy partagé yenn wax yoo xam ni du jëriñ nit ki lu dul safaan diw def na lii waxi werante woo xam ne amul benn njëriñ mbokk yi yii moo ko ëpp njëriñ ci suñu dund ndax yii kat attention fukki fan yi boo ci ñaanee wërsëg da nga koy am kon jar na partagé boo ci jéggaloo yàlla mu jéggal la boo ci julli farata bu mu mën doon ñu ful ko bu dee julli sunna ñu ful ko kon nag mbokk yi lii jar na sonn lii jar na partagé moo gën di partagé wax yu ñaaw yoo xam ni parce que képp ku partagé wax ju ñaaw képp ku mu dugg ci noppam dañ lay bindaaleel bàkkaar yow moomu ko partagé la ñuy bindal bàkkaar kon mbokk yi yu mel nii nañu fexe mu yaatu ci YouTube yi mu yaatu ci Facebook yi mu yaatu ci site internet yi mais mu yaatu ci TikTok ak lépp luy réseau social wala réseaux sociaux yi ñu fexe mu mat julliti gën a jëriñu gën a defaru te mbokk yi ñu xoolaat suñu jikko xoolaat suñu taxawaay te kenn mënul waat ne di nga fekkee fukki fan yi déwén yi waxuma sax fukki fan yi mais kenn mënta waat fi mu ne nii boo dégloo audio bii kenn mënul waat ne mën nga ko àggali rafet njort rek a fi nekk nañu ragal yàlla nañu bàyyi xel yàlla tension réew mi metti na mais nañu delloo lépp yàlla te tegaat suñu tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci njàngalewu yonent bi ak orientation bi nu yàlla orienté loolu mooy dëgg mbokk yi nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu comportement tabaski nag yiw la bu ko kenn sàggane lu waay mën
jëlal la sa doole antan nga def ko li wajhillahi taala ku mën xottil njabootam mu xottil ko lu bees ku ko mënul na soxna yi taxaw xamal njaboot yi ne leen ah tey kat ren ji seen papa mënul na ngeen ko jàppale ngeen xool ci yëre bu baax bu rafet boo leen am ngeen paase ko sol dem njaboot da nga koy jàngal jàppale way jur ngir moom tam bu màggee ay njabootam jàppale ko kon nañu xoolaat li ñuy def te lépp lu ñuy def lu yàlla digle nañu xool na ko yàlla digle ñu defee ko na ko yàlla waxee te bàyyi defee ni nu bëggee ngeen baal ñaa qawma zalika allah bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah